asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu waa àdduna bi yëpp ak képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan foo mën a nekk ñu ngi yëkkati suñuy loxoy xol te di leen ko jox. kii di wax ak yéen seen taalibe bu ñuy wax Baara Diop la di président fondation bu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. ñu nekk ndaw yoo xamante ni ku dul maam Cheikh Hadji Malick Sy ñoru leen. groupe la goo xamante ni groupe yi nga xamante ni jur nañ ko bari nañ torop. lenn rek moo leen ñor muy kër gi kon ñun kàddu yi ñuy bëgg a wax dafay aju ci kàddu mbooleem groupe boo xamante ni groupe whatsapp la te aju ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu mi nga xamante ni ñun amuñu kudul moom li mag ñi di wax naan Tiwaawan nag dafa nekk kër goo xamante ni mën ngaa wax ba yàqoo fa waaye mënoo wax ba yàqu ko parce que dafa nekk kër goo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moo ko yëkkatil boppam ndax ka nga xamante ni ci mbaaxam la Tiwaawan nekkee Tiwaawan nga mu doon la waykatu arab bi ni fa ma arrafa al arjaau illa rijaliha wa illa fala fadlan li turbiha mboolem gox bu nuy coow bu nee Makka wala madinatul munawwara yonent bi alayhi salaatu wasalaam a tax bu nee Tiwaawan nag maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu moo tax bëri na ku ñu xamul baayam xamuñu maamam la tax ñu xam la mooy suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu maam Cheikh Hadji Malick moom nga xamante ni ñun moom la ñu am kooku nga xamante ni farul ijji ñun loolu la ñuy wax farul ijji moom Iran Ndaw wallahi wal quraanil karim Iran Ndaw xamul dara Cheikh Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nag këram da nga fay nekk barke Tiwaawan topp la boo waxee ñu déglu la loolu nag boo ko xamul xamoo lu xew li may wax nag comme que àdduna ñëpp a ngi koy seetaan ku weddi nag weddi gis bokku ci Iran wak làmminam bu rëy beeg coogu rëy géeg dafa nekk loo xamante ni Tiwaawan rek ko xorom boo toogaloon ak Iran jox ko fëy ni ko bindal ma discours arab wallahi wal quraanil karim du ko bind bëri na ay masala yoo xamante ni mu ngi koy wax ci télé bi li yàlla xam doy na kon moom suy wax ci cadre dëggu moom ci jëmi boppam dafa war a xool boppam ñun gàtt àllu Tiwaawan jàng nañ fa parce que biñ jógee Bouchra ñëw nañ Tiwaawan am nañ fa 1 an di jàng mosu ñoo gis Iran Ndaw jël jëwam bii sëggu ko ci suuf kon wàllu jumaa yooyu mu doon wax ak tourné waat nag alquranul karim gi muy firi ci télé bi nga xamante ni ci xelam rek la koy teg kon daal ñun bis ni ki tey comme ni ko Serigne Mouhamad May waxee ak alhaaj Babacar Jee ak sunu mbokk mi alhaaji ñaa ñu ngi taxaw mayetun Iran Ndaw mu waxati dara ba jëmale ko Tiwaawan bu amee la muy wax na ko jëmale Saalum nga mu dëkk wala mu jëmale ko ci baayam mi nga xamante ni nee na moo tax ñu xam ko waaye kanta wax jëmale ko ci maam Cheikh Hadji Malick Sy wala njabootam mayetun ko ci côté yépp nag bu nekkee ci cadre ñu baal ñu ci kàddu gi ci cadre violence ñu ngi ca ci cadre xam-xam sax amu ko ñu ngi ca lu mu indi rek dina ko fi fekk parce que kër gi moom bu foo dugg moo xam ci wàllu xam-xam la am na ñu lay tontu ci beneen côté bi tamit am na ñu lay tontu raison bu mu ko mën a defee ci Sénégal am na ñu fa teew ngir lan Iran Ndaw bu dérapé rek ñu dérapé ci kawam na ko ñëpp bàyyi xel képp koo xamante ni yaa ngi woote te bokkoo ci kër gi te bëgg jàmm na bàyyi xel ni fitna day nelaw te yàlla rëbb na képp ku ko yee Iran Ndaw képp ku ko jox micro mu wax ba jëmale Tiwaawan kooku na ko leer ni mu ngi taal fitna na ko ñëpp bàyyi xel ñu ngi jéggalu ci kàddu yi nag wasalaamualeykum wa rahmatullah